Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di defal jàmm fu mën a nekk dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci lii ñuy wax kàddu walla wax lii génne ci làmmiñ daal dama cee bëgg a def benn taxaw seetlu ginnaaw ñun ñi nga xam ne daanaka mën nañ ne ci la ñuy xëy ci la ñuy gontu kon war na noo xam njariñal wax ak loraange ji wax mën a indi bu ko defee yooyu nag bu nu jàngatee nag ku ci nekk na seetlu li ci am njariñ mu jël ko li amul njariñ mu bàyyi ko te li ci am njariñ alxuraan wax nañu ko li ci amul njariñ alxuraan wax nañu ko ak yonent bi yàlla bi ak borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ay ikma lan am ci wax. tàmbali wax ji mooy wax yàlla ci sunu borom tabaaraka wa taala moo nu ko njëkk a wax ne nu na ngeen di wax ju rafet wax ju rafet mooy wax joo xamante ni danga ko woddu ca dayab woddu waxe ko ci xam-xam waxe ko ci ikma waxe ko ci jamono bi ndax dañoo wax ne borom xam-xam yi ñu ngi koy misaal wax dafa jooy loolu benn cax la rek dan maa wax taw jotuma dan maa waxee fan ma warul woon waxee dan maa wax danoo nekk ba ma paase ñu soog maa wax yooyu faaw nga xam ko ci wax soog di mën a wax. beneen bi ci des it faaw ngay balluloo ci alxuraan ak hadiis yonente bi ak ikma gaa yu baax yi nga xam ne ñoom it mënoon nanoo wax lool sax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it mu toftal ca wax ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba da ngay wax aw yiw wala nga noppi maanaam saa boo jógee daal sa kàddu di wax na doon aw yiw bu fekkee dem nga ba mënoo wax aw yiw nag noppil ndax moo gën ci yow moo tax yonent bi digal nu loolu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit nee na maandu nag mën naa doon ci jëfin mën naa doon ci kàddu maanaam maandu lu sa yoon nekkul nii dafa bokk ci rafetuk lislaam ak lislaam nga rafetal ko moo tax nit ñi toujours dañ lay wax yenn saa yi nit ñi naan lu tax waxoo ci lii lu tax nga war a wax lu tax nangam fekk na yooyu am na ci yoon da nga cee war a maandu. Sëñ Blaat mu baax mi nga xam ne boroom xam-xam la woon ikma la woon alxuraan la daan wax ne wax dëgg de man nga ko wax ba noppi ñu ne la wax nga dëgg de waaye sa yoon nekku ci wax nga dëgg waaye ku la laaju kenn laaju la wax nga dëgg waaye yooyu as gor da ko war di moytu yonent yàlla Musaa bi ko sunu borom di yebal ci Firawna dane ko boo demee na nga wax ju nooy mooy na nga wax kàddu goo xamante ni ndax du nit ku nekk kàddu yi nga sañ a wax Saliou Niang du moom nga sañ a wax keneen ndax Saliou Niang benn nitu ordinaire dong la benn nit simple la mën nga ko wax kàddu waaye koo xamante ni kilifa la di représenter kilifa ak lu mu mën a doone kilifa kooku del wax ak moom wax ju nooy boroom xam-xam yi dañuy wax wala addi sax day wax ne wax ju nooy wax ju rafet sarax la xam kàddu yi tamit nan nga koy ràbbe bu dee ci arab la bu dee ci français bu dee ci wolof bu dee ci saalum la bu dee ci kajoor bu dee ci bawal bu dee ci njàmbur faaw nga xam mili yooyu ku ci nekk say baat yi lan la fay tekki baat bii nga bëgg a wax lan lay tekki ci kajoor lan lay tekki ci bawal lan lay tekki ci njàmbur lan lay ndax mën naa bañ a doon benn maanaa bi te boo jëlee maanaa bi yóbbu ko fële firi mi day yàqu moo tax yooyu yépp faaw nit ki bu fekkee daa bëgg liggéey ci wax war na koy gëstu war na tamit moom ci boppam balaay wax mu maîtriser li mu bëgg a wax mu maîtriser ca dara
bu cay waxit na ca waxe ak xam ak ikma ak xereñ ak ñaw. baat yëpp it kenn du ko tudd baat yëpp kenn du ko tudd am na ci baat yoo xamante ni loolu sëñ Moussa Ka am na ci loo xamante ni dees na ko misaal am na ci loo xam deesu ko misaal am na ci loo xam deesu ko laal mooy yooyu it faaw nga xam ko ci wax baat bi yenn saa yi nga jege li nga bëgg a wax waaye doo ci àgg. ñaari am na ñoo xamante ni ñi xaw a ëppal tuuti ñàkk teey yenn saa yi baat bi ñàkk cee àgg wax la waaye àgg ca moom ak ndof la àgg ci jëmmi baat bi ak ndof la. fexe ba baat yi nga koy tegginal di ko woddu loolu it lu am solo la du ni nga ko bëgg a waxee rek nga koy waxee mooy li ma doon wax ci culture yi kii mën naa nangu leefee ke bu dee fii mu aay fi. xam nga xale bu ndaw bi nga ne ko wuyul sa baay moo gën a jub wuyul sa jëkkëri yaay loolu lu dëng la wax ni ñuy jànge wax nag ni la ñuy jànge noppi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam neew nu mu tuddati ku noppi mucc jamono yi mu ko doon waxee sa bokkut ak jamono bii sax la gën a tee amati solo ne ku noppi mucc boroom xam-xam yi dañuy wax ne wax bu rafetoon bay wurus bay xaalis noppi rafas ba mel ni wurus. maanaam nit ki feeg waxagul doo xam niwoom fan la toll doo xam niwoo xam-xamam niwoo niteem niwoo xam àddunaam bu feeg waxul doo ko xam kon bu noppee rek am na lu mu la mës loo xamante ni lu làqu ci moom. te wax danse bu rëy da cee am bul waxee tamit di taggaate ñaare boo koy def mën ngaa lor ki ngay waxal wala nga lor ñi koy dégg ñu koy lor. moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ku masaana dikk di ko tagg da lay xëpp suuf am na ñu mas a dikk naa ko yow yaay yonante bi yaay xut yaay nangam yaay doomi kii yaay wax ju bare mu xëpp leen suuf ne leen man benn doomu jigéen bu nekkoon fii ci Màkka daan lekk ay seeli yàpp yu wow moom mooy sama waajur. bëgg leen a wax rek ne leen ndax taggaate dafa mën a yëngal ay mbagg bokk na ci waxi tamit mooy li ma waxoon léegi ngay peese borom ikma yi ak borom xam-xam yi suñ bay jaxat daw ne booy wax del peese say wax peese ñi ngay waxal peese fi say wax de xele egg bul jàpp ne ci milieu bi am na ñoo xamante ni li leen di lor mooy dañuy jàpp ne ñoom milieu bi nu toog fi la ñuy waxe te wax ji mën naa àgg fu sori mooy nii ma def rek maa ngi sama néeg bokkatu kenn nekk fi may wax waaye wax ji bu génnee mën naa dem ba ginnaaw Arabie Saoudi mën naa dem fu nekk ba États-Unis fu nekk kon loolu war na may séddaale ñooñu di ko xel a dégg wax ji. bokk na ci waxi tamit booy wax danse bi nekk ci wax borom xam-xam dañ koy misaal fital ni mu mel dañuy wax ne fital bal bi ci nekk ni mu garaawe wax sax ko gën a garaawe ndax wax bu génnee de su ko mën a delluwaat ci biir gémmiñ moo tax borom xam-xam yi wax ne gis nga làmmiñ cër yëpp suñu xëyee dañ koy wax ne ko yow làmmiñ soo muccee ñun ñëpp ñu mucc moo tax gis ngeen xereñ gi ci suñu borom def mooy làmmiñ dafa am tuñ amaat beneen miir boo xamante ni moo ci amaat muy bëñ lu ma 30 nangam bëñ moo ko wëraat loolu lépp ànd ak loolu lépp mooy bëgg rek protéger ko bu baax ba mu bañ di gaaw di génn di wax lu njaaxum koo xamante ni boo xasee wax ba noppi préparé ko dootul yombati moo tax bala ngaa wax dee ko xool. bokk na ci booy waxit bu mu la fekk ci jamono yi mer bul ci jublu bul mer ndax boo meree fi mu toll yenn saa yi nit tooñ la ci wax nga jàll ci ñeneen ñooñu bokkuñu ci moo tax politiciens yeeg ñenn nit ñi kenn da leen di tooñ ñu jàll ca famille jàmbur loolu ak tooñ gu rëy la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo aas ne ko bari na ñoo xamante ni ëllëg dañuy juutu ca sawara seeni tànk jëm kaw la leen ko yóbbul seen ngóobiti làmmañ muy ngóobiti làmm mu ne ko ba ci lii ñuy waxante di kaw mu ne ko waaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak alxuraan sax dafa bëgg wax ju rafet waaye dafa bëgg wax ju lalu ci dëgg mooy dëgg ngay wax dëgg ñiy liggéey ci wax
xam nga jël dossier jàmbur boo xamante fekke woo ko xamoo ko wala ñu wax la lii nga bëgg indi sens contraire ba loolu ñi avocat yi lay nanu xam ne ëllëg yomal xiyaam lanu waxoon dinañ ko waxaat. nit dikk ne la man de xaalis ba dëgg neexut maa ko jël maa ko lekk waaye nag dama bëggoon nga layal ma rek ma fexe ba génn ci lii nag na nga ci jàpp xaalis bi maa la ko fayee. loolu la gënoon a rafet wala la gënoon a jub mooy bu dikkee man de kii maa ko jëloon di ko layal waaye nee na ma xaalis bii ñu ko dénkoon de moo ko lekk léegi nag su ngeen ko dee baal ak lu ngeen ko dee topp bu fekkoon ñi lay yëpp loolu la ñuy layee kon yàpp naa ne dina am avocat yu jub dana am avocat yoo xamante ni dëgg-dëgg danañ kii ci yoon. yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Sàmbay nettali na ko nee na bu ëllëg yomal xiyaamee genn kàddu goo ma sa wax ëllëg danga ko waxaat ci biir yomal xiyaam boo duggee ci bàmmeel danga waxaat kàddu boo ne awma daa dan la koy binduloo sax awma daa ñu ne la sa tiflit yi ñooy sa daa nga ne awma këyit gu ma binde ñu ne la sa làmmañ sa sàngaay lii mooy sa këyit. nee na ba nga daanoo ne ba ni ngay aje sa nagu bët yi loo fi mas a wax di nga ko waxaat. kon mbokk yi jotul ñun ñu maandu ci deri jàmbur yi maandu ci sikki jàmbur yi tey xool suñuy sikk nan lañ ciy mucce. moo tax fan yi ak jamono yi ngeen dégg may wax ne man de waxati ci nit ñi simple di wax ay sikkam wala ay bëm bàyyi naa ko ku ma ko mas a def it maa ngi lay tuubul li wacci laay maa ngi tuub ngir jëm yàlla ndax xam naa ne sama sikki bopp lan may laaj ëllëg yomal xiyaam te ki ma koy laaj moo ma ko gën a xam te sama sikki bopp dong moo fay am kii. moo tax boo gisee waxtaan wu bari ak wax ju bari ñàkk wax dëgg mën na caa tàbbi jëw mën na caa tàbbi ak leneen rawatina nag ki nga xam ne day xaste ak day yéjje ak wax ju bon lan ko xamee loolu du ndam. gis nga wax dëgg mën na laa xañ wërsëg waaye lu mu la xañ lim lay gañeel moo ko nga ndax taxaw ci kanamu suñu borom mu ne kii ku dëggu la. gis ngeen Musaymatul Kasaab mi nga xam ne dafa tàmmoon di wax lu du dëgg ba bu gisoon am mbaam ne mooy ñëw wala aw fas ni mbaam ma dana soppile ko leneen lu ko way mooy yàlla moo génn ci moom moo ko jéppi. doomu aadama ji nag mën nay liggéey ci mbir waaye nag nay wax di wax joo xamante ni tamit la nga ci jublu mooy yàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ñiy xuloo kenn ka di sos di ca dolli di wax kooku moom na xam ne sawara rek mooy ab géttam. yonent bi delluwaat ne man mii de ëllëg yomal xiyaam waxal ma lu du dëgg loolu li muy firi ak li muy tekk mooy ëllëg yomal xiyaam sëb gétt ci biir sawara lay nekk ngay bëngeem foofa. boo gisee saxaaba yu mag yu bare bari nanguwunoo solo addis yu bari mooy waxal yonent bi lu leen wóorut mooy ñi ci bari seeni addis lu nu toogut ci jataay bi yonent bi wax ko duñ ko wax waaye lu nu déggee ci keneen solo ko sax néew na ñu di ko nettali ndax li tax ñu koy nettali mooy kii. loola nag boo xoolee rawatina nga fenal ab yonent wala nga fenal yàlla wala nga fenal nitug yàlla loolu lu ñaaw la. am na ñoo xamante ni nag am nañ aw tur ci wax nit ñi xam nañ leen ci wax ju ñaaw sax lañ leen xamee ànd ak loolu lépp laa xayrun baxdoo naarun wala sarrin bi sarrin baxdoo janna. bépp neex boo xamante ni am neex a ci am dañuy jël ay xaalis di la jox wala da nga ci amu tur wala nga am ci daraja te ëllëg wax jooju nga doon wax boo noppee sawara rek moo lay mujjee loolu du bànneex loolu du xéewal loolu nattu la loolu mbugal la. waaye wax joo xamante ni ak loo mën a def loo xamante ni ëllëg loolu coono bu mu la mën a jural nit ñi mere la nit ñi wan la ginnaaw ak loola lu mu metti te ëllëg àjjana rek mooy sa kër loolu neex na loolu jar na lu nekk sax jar na ñëpp foñ la. te wax dëgg wax moom ñaar rek a ci am mooy nga wax dëgg ngir yàlla te wax dëgg ngir ba wax jeex wax dëgg ci gën wax dëgg ba wax dëgg jeex wax ko ngir yàlla moo gëm ngir wax ko ngir intérêt yu la ay nit di jox am na ñoom li ñuy wax ku nekk xam na ne du dëgg ñoom ñi koy wax xam na ne du dëgg lan moo ko waral mooy ay intérêt yi àdduna ñu ciy sosal yàlla di ci sosal ab yonentam di ci sosal Sëñ Tuubaa sax ngir lan ngir ay intérêt di ci sosal ñu baax waaye xanaa xamoo ne yow lenn rek a mën a am ci wax yi ngay wax ñaara la ci mën a fekk mooy ay nit
xañ la ci wërsëg wala attaa sax ñoom ñu duma la ci wala attaa ñoom sax ñu rey la ci yooyu ñu lay def yooyu yépp nag jarul daw ndax yàllaa leen ko dàq. bu fekkee wax dëgg dong ngir teraanga yàllaa moom teraanga yépp. bu fekkee ragal rek yàlla rek nga war a ragal ndax moom mën na laa rey ni la nit ñi mën a rey wala nu ko gën a gaaw. beneen bi ci des ñoom sax rey la lan man waaye yóbbu la sawara ñoom mënuñu ko kon te yàlla moo ko man kon li ngay wax seet ci yàlla. moo tax wax ci benn xibaar la boo xamante ni dañ koo wëndeel ci sunu bopp ba noppi soog koo jox te boroom xam-xam dañuy wax ne nit ñi ni ñuy jànge wax noonu lañ war a jànge noppi. da am mbir yoo xamante ni noppi ca mooy kàddu noppi ca mbir ma loola mooy kàddu te it daa am loo xamante ni yenn saa yi sax man sama commentaire yi ma gis ko ci nit ne ma tey de d'accord ma ak yow tey de wax de yàlla ànduma ak yow ma ne ko loolu de mën naa am ndax man jubluwuma ñëpp ànd ak man jubluwuma ñëpp ne ma li nga wax dëgg la waaye li ma jublu rek ak li ma jublu ci wax ji mooy li may wax ndax dëgg la ndax wér na loolu rek laa ci jublu. bu ñëpp àndut ak man tam mu leer na ma li may wax dëgg la li may wax lu baax la li may wax lu rafet la doy na sëkk te it loolu man mënuma koo am lu yàlla mënta am wax dëgg yàlla loolu mënuma koo am te it wax dëgg yàlla man xañ na loolu mën nay am li tax ñuy am nag man damay wër dëgg moo tax yenn saa yi ngeen gis ma jëm nii ba ci yàgg ma jëmaat nii mooy bu ngeen ma gisee ma jëm nii xañ na damaa xamut woon ne dëgg la bi ma xamee ne damaa xamut woon ne dëgg la wala damaa jàppoon ne dëgg la ma nekk ci bi ma demee ba xam ne du dëgg moo tax ma wëlbatiku moo tax yenn saa yi may wuute ak ñenn yenn saa yi du ma d'accord ak ñenn loolu rek mooy li may indil problème boobu waaye man dëgg rek laay wër dëgg nag du caagee nag man dama koy wax nit ñi rek ak di leen ko fàttaleeg di ko wax noonu rek te man du ma nangu dëgg man bu dëgg dalee ci sama kaw it dama koy nangu ndax di wax nit ñi dëgg te nanguwoo dëgg loolu ak luubute la loolu ak pànk la waaye du nangu dëgg moo tax daal mbir yépp mën a woon tey naa fàttalente naa laabirante ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wax ñu seet li ñuy wax bu baax xam ne wax ji yemul fii ëllëg yemal xiyaam yëf yi dañuy fekk te yàlla yonente bi lu mu wax rek ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba ku ko lënkale ak loolu di wax xabaar boobu ni mu toll mu ne ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na ngay wax aw yiw wala nga noppi maanaam loolu dalaa bëgg wax danse bi ci nekk lu kuy lëkkale yàlla ak sawara bis bu mujj ba dalay wan ne la ñaar yooyu dëgg ñooy dëgg yooyu dafa rëy mooy bàkkaar la bu diis a diis yonente bi salaa salaam wax ne Muaas am na ñoo xamante boo leen gisee ci lëgg-lëgg sawara la leen fa yóbbu mooy seeni kàddu seen ngóobiti làmmiñ wallaay boo demoon 100 mètres bee demoon ci kaso bet am na ci ñoom la leen fa yóbbu seen ngóobiti làmmiñ moo leen fa yóbbu ngóobiti làmmiñ yu ñaaw kon nag nañuy rafetal wax ji te seet nan la ñuy def ndax wax dafa bari njariñ ci la ñuy wax ba nit mënoon dem ba bëgg koo rey sax genn kàddu taxaw ñu dindi ko mënoon tëj nit genn kàddoo ko fa jëlee mën nanoo dem ba ci fas sëy yi nii fas kàddoo koy fas sëy yi nii am kàddoo koy ficci lu ci nekk kàddu kon nanu fexe ba tànn la ci gën a rafet maanaam kàddu ñàkkul njariñ ni muy lore ni lay defare waaye nag nan fexe ñun ba di ci defar ndax dëgg defar ak foofu yàq te ku nekk xam na ne wax yomb na waaye buñ doon mesurer li ñuy wax yenn saa yi ñuy wax ci nit benn ngay wax ci mag moo xamante ni wala ngay wax ci ku jigéen wala dara yenn saa yi li nga war a def njëkk dëgg bu dee ci mu kàllaaf ngay wax wala ci mag xoolal ba xam ci papay jàmbur xoolal yow bu doon sa papa ndax di nga wax ji di nga ko wax xoolal sa papa bu doon moom ndax di nga bind titre bi wala xoolal bu doon sa yaay ndax di nga bind titre bi xoolal bu doon sa tante xoolal bu doon sa sœur bu jigéen yooyu yëpp am na commencé dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dama bëgg affaire mooy nii daal ay affaire di jaxasoog jigéen daal xam naa dafa bëggoon yonente bi defal ko ci benn ruxsa ne ko lool de yow comme noonu sa kii la mën nga cee continuer yonente bi waxu ko lool dane ko am nga yaay mu ne ko waaw mu ne ko ndax bëgg nga ko def sa yaay mu ne ko déedéet mu ne ko am nga tante mu ne ko waaw mu ne ko ndax bëgg nga ko def sa tante mu ne ko déedéet mu ne ko am nga rakk ju jigéen mu ne bëgg nga ko def mu ne ko déedéet mu ne ko nit ñëpp nag am na ni yaay am na ni tante am na rakk yu jigéen loolee nga bañal sa rakk ñoom moom lañ ko bañal yonent bi ñaanal ko xelam bàyyi yooya dootut kii loolu nag yàlla nañ ko yàlla defal suñuy kàddu yàlla na doon aw yiw suñuy kàddu yàlla na doon kàddu yuy defar suñuy kàddu yàlla na doon kàddu yoo xamante ni aw yiw la ni ci bindal fii ci àdduna ba ëllëg yamal xiyaam
lii daal tey moo doonoon taxaw seetlu wi ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg booleel nu ci mujj gu rafet salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor